am nañ ci ay yéene te boo demee suñu programme yi di nga gis ne bàyyi nañ ko fa waar wu yaatu pour jàppale petit entreprise yi nga xamante ni ay nit ñoo koy créé di ci góorgóor loolu daal jàpp naa ne dañ ci sant yàlla rek te ñaan yàlla yéene ñu ci am ñu sottal ko rek. ok dinañ ci dikk ci biir waxtaan wi. alors grand Abdoulaye xëy na waxtaane lépp dina jafe par rapport ak actes yi nga xamante ni régime gi posé na ko mais tey yow yan lañ mën a retenir par rapport ak ay actes yi nga xamante ni tukkee na ci seen maanaam magistère bi ci 1 an yi. dafa am ay actes yi dafa am ñaar. dafa am y a des actes yoo xam ne mun nga ko juger de manière immatérielle. am na actes yoo xam ne da nga koy juger sur leur forme véritablement matérielle. tey jii nii li nga xam ne Abdoulaye Wade sumboon na ko Macky Sall ñëw delloo buum sa mboy ba defe naa ni président Diomaye bu mu ñëwee acté na li nga xam mooy rupture par rapport ak li nga xam mooy notion de souverainisme. jëm si li nga xam ne mooy tàkkalikoo ak armée française li nga xam ne en réalité c'était le visage le plus hideux du néocolonialisme. donc loolu moom jàpp naa ni booy gis sax souvent gars yi naan la xawma ñaata employés yu nekkoon base française di ko boole si licenciés yi quoi. ma ne leen et le Mali dans tout ça et la Côte d'Ivoire dans tout ça et le Tchad dans tout ça et le Niger dans tout ça et le Burkina dans tout ça foofu itamit am na ñu fa doon liggéey donc juste pour dire que wàllu souveraineté moom amul loo xam ne dëkk jamono ji da nga si attardé wu si ay futilité parce que tamit dëkk bu nekk sañ nga liggéey pour moom sa bopp. comme ñun nag dañoo am souveraineté mais amuñu indépendance. parce que état souverain lañ ñooy jël suñu décision mais indépendance bi dafa am loo xam ne desoon na ci. parce que tey nii jàpp naa ni doo dox mbeddu France wala mbeddu Allemagne wala mbeddu fenn di fa gis ay soldats yu Sénégal ñuy doxantu yore ay chars de combat yu demee noonu. donc je pense que loolu c'est un acte fort. l'autre élément mooy li nga xam ne war nañ ko andi si jooyanti jëm si wàllu gestion du foncier. parce que wàllu foncier bi dafa nekk benn bombe à retardement boo xam ne. bu exploser Sénégal defe naa ni dina jéggi dayoo. parce que am na ñoo xam ne nu ñuy amee suuf yomb na ci ñoom façon goo xam ne te pourtant la majorité de ces gens là boo leen jëlee c'est des paysans du dimanche. waaw c'est des paysans du dimanche. dimanche ba dimanche la ñuy taal seen oto dem si tool yi njaaxaan naay ànd ak seen ay waa koñ ak ay seen xarit ñu dem foofu def fa ay dibeek yu demee noonu waaw. lakk fa rek yaa ngi gis. am na loo xam ne l'agriculture agrobusiness oui. il le faut parce que toll nañu fa mais l'agriculture familiale. foofu la ñu war a loolu la ñu war a si loolu la ñu war a gën a miser au Sénégal. parce que si loolu la ñu mën a tepp yi ñu koy yokk ba nga xam ne daañu jëm si li nga xam mooy autosuffisance. boo ñëwee régime yi fi jaar ku si nekk def na ay avancées notoires si wàllu surface emblavée yu ñu doon am. Aujourd'hui, je pense que nous avons beaucoup plus de surface emblavée. Ñu ngi liggéey sur le projet de désalinisation des terres yu jëm si wàllu ferlo bi. parce que ay suuf yu baax la mais xorom si moo ko doon yàq. boo gisee Abdou Diouf moo lancé woon projet émettoon l'idée de ce projet là mais jamais réalisé par tous les régimes mais le projet lié à la revitalisation des vallées fossiles. léegi li nga xam ne mooy jëm si canal du Cayor. waxatuñ ko parce que ce projet obsolète parce que tey autour de l'eau la ñuy wax. te autour de l'eau boobu dina tax effectivement ñu wër ndomb dëkk bi pour que fépp ci Sénégal ñuy mën a am ndox lii nga xam ne moo di noor ak nawet. kon boog le ministre Cheikh Tidiane Dièye. il est appelé véritablement à accélérer la cadence pour que loolu mën a nekk réalité et que suuf si mën a jariñ léegi nag li nga xam ne mooy suuf si loi yi fi nekk yëpp ay loi yu yàgg la. boo jëlee domaine national bi la loi elle date de 64. ma jàpp ni lu bari changé na lu bari soppi na te war nañu adapté wu. waaye ñan la ñuy jox suuf. parce que ñun Sénégal ngay gis je n'ai rien contre les étrangers mais da ngay gis benn italien bu ñëw ñu jox ko 1500 hectares. absolument nga gis benn allemand mu ñëw ñu jox ko 3500 hectares. kooku di bay di jariñu la muy bay yëpp doo koy jël jaayaat ko si biti. fi nga xam ne Sénégal du si jariñu. donc je pense que loolu itam war nañu si ay jooyan war nañu si andi ay jooyanti. lu jëm si lii nga xam ne moo soxal wàllu mbay mi honorable wax na ko. jàpp naa ñu def effort yu ñu def si jiw bi. ak lu ñu si wàññi si njëg bi. yooyu jàpp naa ni tam am na solo. épuration d'aide bi am na solo. yeneen yi nga xam ne jël nañ ko comme mesure liée à la dissolution de 2 institutions. yi nga xam ne
ñi fi nekkoon ñëpp jàkkaarloo ko Macky Sall dañoo wax ne institution budgétivore. jaaxal na ma sax ba tey jii ñenn ñi. lëkkaloog ñenn ñi ba pare di ŋaññ yenn éditions yi nga xam ne jël nañ ko donc je pense que loolu itam baax na parce que réserve la boo xam ne si wàllu koppar boo xam ne day dugg si gafak ak état te mën nañ ko réorienter dans des secteurs assez vitaux. léegi fi may jeexalee mooy li nga xam ne mooy projet et programme boo sukkandikoo si référentiel Horizon Sénégal 2050 waxuma le plan décennal plutôt le plan quinquennal. Le plan quinquennal c'est à court et moyen terme. C'est à court et moyen terme. Donc à court terme am na loo xam ne war nga ko def si jéego parce que itamit bul fàtte ni benn at mi ngi jàll à partir du 4 ans moo la dese jamono ji. 4 ans yooyu lan nga war a def en termes de processus d'accélération pour que Sénégal bi wéy di gis boppam si li nga xam ne moom nga tëgg te loolu mi ngi tàmbalee si dëkk nag comme on dit ça si nekkal ah si dekkal nekkal si mi ngi nekk si dekkal wala boog dundal li nga xam ne moo di pôle territoriaux yi revivifier pôle territoriaux yi pour que véritablement mu nekk une réalité palpable. Département bu nekk lan moo di force am naka ngay utiliser force bi naka ngay mobiliser jeunes département yi pour qu'en réalité li nga xam ne moo fa ëpp doole ñu utiliser ko transformer ko créer si li nga xam ne fa la ndaw ñi di xëy di liggéey yi pour mën ko defar Mbacké ñu ngi koy wax je pense que projet de montage des voitures Pramac ak accord bu ñu am ak fédération de Russie ce sera au niveau de Mbacké Pramac bokk na si marque yi gën a mag si àdduna bi yi defar ay oto yu mag donc ay wàllu camion ak donc ngir ñuy seetaan fàttali la rek maanaam dañuy amal usine de montage auto militaire sa Mbacké lay doon effectivement Trump Matam aussi am na loo xam ne ñu ngi ko fay waajal si li nga xam ne autorité ñu yore réew mi def nañ annoncé nañ ko yaa également li nga xam ne exploitation phosphate bi waaw li ëpp solo te ma yàgg ko joytu mooy la renationalisation des industries chimiques du Sénégal voilà fort heureusement que li autorité annoncé nañ ko parce que mënuloo privatiser structure bi nga xam ne mooy defar engrais ba pare nga bëgg am autosuffisance alimentaire bu nekk yaa Moussa c'est paradoxal vraiment tu ne peux pas confier les ICS bi nga xam ne ay jamono c'était la première entreprise au Sénégal en termes de réalisation de chiffre d'affaires tertiaire bi sax bokk si woon gum te maanaam ñuy télécommunication bi bokk si woon te aujourd'hui boo jëlee ICS la mu mënoon si ay jamono France mënatu ko donc Indorama mi ngi fi woon jël suñu phosphate di ko utiliser di ko exploiter sans respecter le code de l'environnement. Absolument. Sans respecter le code de l'environnement tey boo demee Mboro les nappes phréatiques les nappes souterraines sont contaminées ak acide bi ni ñu ko doon utiliser ak te yooyu en réalité dafay andi gàllankoor même si rendement mbay mi dans la zone des Niayes donc yooyu jàpp naa ni c'est des actes yoo xam ne en réalité du loo xam da nga koy dox nii teg si bët wala nga làmba daj ko mais dafa nekk acte yu fort yoo xam ne si wàllu koom dafa am loo xam ne dañuy booster li nga xam ne moo di économie leneen li mooy économie numérique je pense foofu yi tamit war nañ si def ay jéego yaa Moussa wax naa la ko fi la dernière fois il y a 4 siècles tubaab yi bu ñuy ñëw ay bateau lañu ñëwee Afrique rek ay caravelle waaw ñun ba léegi ñu ngi si yattub gaal ba léegi ñu ngi si yattub gaal pour wane le retard que nous avons accusé donc je pense que Corée du Sud yàggul tuuti c'était une dictature la Corée du Sud exactement Corée du Sud tey gis nga fi mu toll le Japon a traversé la guerre mondiale bombardé 2 fois 6 et 9 août Hiroshima et Nagasaki bombe atomique tey gis nga Japon fi mu toll la Chine a connu la guerre mondiale et la guerre civile waaw ñaar yëpp lu dundandoo tey gis nga Chine fi mu toll si àdduna bi kon donc ñun itam war nañoo fexe xam ni ñi nekk Chine ak Japon ak Corée ay doomu aadama lañu sinon ñeenti tànk la am cuun wala ñeenti loxo wala ñaari bopp la am jeex na kon boog nañu liggéeyee ba tabax seen réew jàpp naa ñun tamit te ñoom ci table rase lañ jógee waaw war nañoo mën a fexe
ba yegg si benn niveau de développement. am na solo c'est important alors ci masse boobu lañ jëm déjà ci bi ngay ubbi sa kàddu ci introduction bi bëri na point yoo xamante ni souligné nga ko ci ay actes yoo xam ne tukkee na ci nouveau régime bi juste ñu terminer foofu rek ak yow tey yan lañ gën a mën a teg sunu loxo ci boobaak léegi tey nga xamante ni tukkee na ci ñoom te mu war a gën a mën a tax askan wi desee yaakaar ci 4 ans yi nga xamante ni moo nekk ci quinquennat bi. waaw mais xam nga man dama jàpp ne régime bi dañu nekk ay jàmbaar loolu parce que réew moo ñoo fekk maanaam du vampirisme économique. ñoo xamante ne dañu jël gas pax mu xóot dugal ci gouvernement bi ñu nekk nii actuellement ñii effort yu ñu def nii sax war na jaaxal Macky Sall ak ñi mu àndal parce que bi ñu fiy jógee seen problème mooy naka la régime bi di fay salaire yi parce que tellement qu'ils ont fait de gaspillage et de bêtises au Sénégal xam nga man li ngeen wax c'est important gis nañu effort ñu def à 100 jours ñu dugal 53 milliards pour wàññi dundu sénégalais yi te ba léegi ñu ngi ci logique boobu dégg ngeen ministre du commerce li mu wax. ñu ngi jëm ci alléger le vécu des sénégalais. te loolu ñu ngi ko def ci 1 an ñu entreprendre ko gis ngeen lu ñu def ci mbay mi kenn mënatu koo wax parce que ñun li leer ba leer mooy Ousmane Sonko ak son gouvernement nekkuñ ci sécurité alimentaire dañu nekk ci un projet de souveraineté alimentaire fi gars yi teg seen bët ñoom dañ ko romb. pour wax ñu noonu dañuy ñëw pour xool nu ñu amee sécurité alimentaire non. ñoom li ñu bëgg. mooy à la base que les agriculteurs deviennent des chefs d'entreprise. L'industrialisation de l'agriculture ci lañ nekk. la consommation bio ci lañ nekk naka la ñuy def ba Sénégal lañ ciy bay li ñuy dundee ñu koy bay ci réew bi ci loolu la ñu nekk. waaye man dafa am loo xamante ne franchement ñëpp wax nañ ko dama ci jaar. grand lay man dafa am lu may intéressé xam nga lu may intéressé dañ ko war a boole ci bilan bi. biñ ñëwee. ce qu'ils ont fait yaa Moussa. bilan bi nañ ci boole Cour des comptes bi. le rapport de la Cour des comptes li mu wane ci. waaw tolluwaay parce que dafa amoon ñoo xamante ne tey dañu nekkoon ci réew mi mais jàppee réew mi seen moomeel sàcc alalu Sénégal jël ay milliards luubal ko def lu leen neex ci réew mi ay rapport épinglé leen audit yi ñëw gën a leeral lépp. mais yaa Moussa bilan bi bokk na ci Farba Ngom mais fa mu nekk ci la bokk na ci Tahirou Sarr mii ñu war a jël 442 milliards teg ko ci table bi bilan bi fësal na njuuj ndaaj yi ñu doon def ci entreprise fictive yi bilan bi fësal na ñoom xaalis bi ñu doon jël aaki moo ko mu war a jaar trésor ñu jël ko di ko séddale bilan bi fësal na yeneen ak yeneen yoo xamante ne tey jii 1892 milliards yoo xamante ne amul traçabilité te jógee banque mondiale fa mu jógee fan la jëm kenn xamul mais bilan bi mën nañ ci boole tey jii li mu fësal en terme de gabegie en terme de contrat fictif au niveau du port de Dakar en terme de contrat fictif au niveau dem dikk li fa xew maanaam dafa am ñoo xamante ne gis nga bi liy xewee dañ ne ñoom laajuñu nguur gi ceeb laajuñu leen diwlin xam nga leen laaj que ñu traquer ces voleurs là ceux qui ont trahi le peuple sénégalais. je pense que parquet ñi nga xamante ne absolument le parquet financier parce que parquet financier c'est créé depuis 2004 mais sénégalais yi 2024 lañ ko découvrir 20 ans après parce que boobu président Macky Sall moo ci tegoon ay concom te man bilan bi li ma ci gën a neex mooy ñu jàppal ma sàcc yi wax dëgg yàlla. ok parce que aussi gis nga mënuñu toog fii Sénégal. dëkk bi metti loolu te duñu wax sénégalais lañ moo waral dëkk bi metti gis nga ñi. bu ñu fekkoon dëkk bi normal wallaahi de romb nañu fii. te yaa Moussa on peut pas parler de bilan tant que 5 ans yu njëkk yi jeexul état mënoo ko évaluer ci 1 an. surtout état bu ñëw fekk un chaos dans ce pays là fekk dëkk bi daanu goo xamante ne. bu ñu fekkoon ñoom liggéeyuñ ci impôt domaine mën a fayloo nit ñi taxe ci impôt yi mën a doo dàqee taf yëngal mais kon musiba mooy am ci réew mi mais nag lii dafay wane sénégalais yi ba léegi boo déggee seen réaction y a des gens qui sont dans les plateaux de manipuler mais ñooñ seen bopp
xam nañ ne nguur gi fi ñu teg seen tànk bokkul ak nguur yi fi nekkoon de. ñii ñëwuñu pour seen intérêt. ñëwuñu Cheikh Thioro du ma bàyyi mi fen xam na li may wax. ñii fi nekk. ñëwuñu pour seen intérêt Ousmane Sonko day liggéey ba 1h du matin 2h du matin mi ngi nii toog. wax na ko député yi keroog. lu leen wax wala ñu toppoon xam ngeen xam lu ñu liggéey. mais dafa am loo xamante ne aussi. il faut sénégalais yi serrer la ceinture. serrer la ceinture je m'explique parce que dañu toll ci ñun pour clamer suñu souveraineté lu ñu moomal suñu bopp. ñëw ñu pour régler ay petits détails non dañu ñëw pour faire des réformes comme on a fait des réformes sur le plan juridique mais on va faire des réformes sur le plan de l'éducation Ablaye Mbow. xool njàng mi ñu jàngal est-ce que suñu culture la ñu jàngal est-ce que suñu histoire la ñu jàngal est-ce que mi ngi ñuy jariñ des réformes au niveau de l'éducation dañ koy def des réformes au niveau de la culture dañ koy def ak réforme yoo xamante ne sur tous les plans pour que ëllëg bu 5 ans yi avant 5 ans yi Sénégal xam ne ñun ñoo moom suñu bopp mais aussi bi ci ëpp solo te état bi di ci teg tànk jamono ji ñu gis Mabouba di ci def liggéey bu am solo moom aussi mooy teg ay pas pour la souveraineté alimentaire ñu ngi koy jéem bu baax a baax a baax l'essentiel le peuple a confiance au président Bassirou Diomaye Faye le peuple a confiance au président Ousmane Sonko. xam nañ ne duñ leen dugal ci guuta xam nañ ne décision bu ñu mën a jël décision boo xamante ne pour servir le peuple sénégalais te nag bilan bi boo ko boole ci lenn. ñu jeexale foofu détournement jeex na ci réew mi sàcc alalu askan. non jeex na ci réew mi. am nañ ci yaakaar. luubal suuf nii jël Sénégal suuf si di ko séddale comme na la neex. mais jeex na Sénégal. jërëjëf Mass. népotisme jeex na Sénégal. fal la ndax ci parti bi nga bokk rek. Ablaye Mbow wax na ko jeex na Sénégal. dañu nekk ci benn logique mooy jubal jubbante redresser ce pays teg ko sur les rails. c'est important Mass dañuy wéyale ñu terminer chapitre boobu ak Thioune mais Thioune man dama bëgg nga dikk en tant que juriste ci justice bi xëy na ci biir waxtaan wi am na question yoo xamante ni dina ci dikk moom gan gi sëñ Cheikh Thioro tey l'image que vous avez de notre justice bi fi newoon ak tey autorités yi fi nekk tey jéego yi ñu teg pour que au moins réew mi mu jeex fii li ñuy tuddee kumba am ndey ak kumba amul ndey. waaw xam nga pour nga lijjanti kumba am ndey kumba amul ndey dangay xool kuréel yi àtte xam nga Sénégal fii dañ ne la loi portant création de la haute cour de justice moom moo wax ne heure boo xamee ne am nañ assemblée nationale bu bees d'accord boo renouveler assemblée bi boo ci paree da ngay installer haute cour de justice loolu vraiment du débat dafa war a am donc bu waree am képp ku ko deful da nga violer yoon donc déjà régime bi fi jàll mënul la wax ci yoon lu tax defu ko lu neexu ma mais yoon moo ko ne heure bu ñu amee assemblée bu bees ça veut dire qu'en 2022 député la woon Cheikh Thioro bu ñu paree dañu war a installer dañ ko war a activer ça c'est impératif donc soo ko activé wul kon wàcc nga yoon benn ñaar ñoom ñu ñëw ñu activer ko kon corriger nañ foofu beneen bi mooy la cour des comptes rapport bi génn nii la cour des comptes rapport bi yoon daf ne heure boo xamee ne am nañu président bu bees président boobu toogee ñetti weer dafa war a def lu ñu tuddee un rapport sur la situation des finances publiques def l'état des lieux waaw sur l'économie sur la situation de la dette ak économie réew mi impératif rapport boobu ñu ne la soo ko defulee wàcc nga yoon kon xam yaa ngi ci juste ba léegi ñoom ñu ñëw corriger ko publier ko yéenegale parce que bu ñu waxee dañ ne président bu ñu la ko joxee rapport boobu yow amuloo pour téye ko sa bureau sénégalais yi dañ ci war a jot maanaam le rapport doit être rendu public man cuur war naa ci jot comme ni ñu ci jotee mu waral cooli yëpp benn bi mooy xam nga le parquet xam naa foofu Mass dafa juum le pôle judiciaire et financier xam nga dañ ko créé en 2023 ñu ne léegi ba léegi doxagul ñoom ñu ñëw activer ko ba pare août précisément 9 ou 8 xaw ma ñu daal di installer magistrat yi fay nekk magistrat yi commencé liggéey magistrat yooyu boobu ba léegi bu ñu mujjee wax nee nañ saisir nañu toll si 2,5 milliards de francs CFA yoo xamante ni c'est de l'argent sur moins de 100 dossiers plus de 100 et quelques personnes effectivement mooy lu ñu laal recouvrer donc xam nga loolu jéego la mais loolu dafa am solo beneen bi mooy principe reddition des comptes sëñ bi reddition des comptes mooy vraiment ñun sénégalais ku ne nga nekk sëriñ nga nekk politicien
nga far ci pouvoir la ci opposition war nga nangu ne képp ku jox alalu réewum Sénégal d'accord même bu dee benn fan soo jógee yow da nga war a wax nit ñi nu mu demee au moins vraiment loolu débat même soo yàkkamtee voyage sax da nga war a rendre compte après nga jël sa voyage dem sa yoon parce que ñun luñ lay doyee boo yorul suñu alal ñu lay doyee d'accord loolu principe la léegi nag initiative bi mooy nga jël dossier yu jox ko pôle bi ba pare nga am ci mandute lenn rek mooy li nga xamante ni mooy li am solo ci loolu damay gis Sénégal yi naan noo dafa war a gaaw sëñ bi traitement dossier judiciaire mënul gaaw Le temps de la justice n'est pas mais le temps comment des hommes. tu Quand même, peux c'est important de le rappeler. comment tu peux envoyer tout ce nit qui en prison sur quelle base et heureusement le président de la République Diomaye Faye bokk na ci sortie njëkk yu mu njëkk a daf leen ne da ngeen bëgg ñu def erreur yi waaw yuy reproché woon ñoom Macky Sall da ngeen bëgg ñu def ko absolument waaw da ngeen bëgg ñu topp leen ñu def ñun parce que dañoo bëgg lu leen neex justice du mbirum politique du opinion da ngay gis nit ki mu def wala nga njoxtu def na nga téye ko deful na nekk sa adversaire numéro 1 amoo pour téye ko amoo pour coller ko motif parce que loolu mooy coller motif et loolu dafa am solo dëgguma la parce que premier acte bi mu njëkk a posé bi mu accéder au pouvoir mooy réforme modernisation de la justice ok loolu tamit dafa am solo am na ñoo xam ne ñu ngi posé sax naan conclusion yi fan lañ ci toll léegi nag mesure yooyu moo am solo parce que mesure tamit président da leen tontu woon daf leen woon lépp loo xamante ni amul incidence financière majeure su mu jumlee dañ koy appliquer ça tout de suite mais loolu suñ ko appliquer ce sera le grand plaisir le grand bonheur de tous les Sénégalais tey li ngay jël nit ki rek dugg jàpp rek yóbbu ko ci kaso bi mais bu ñu amee lu ñu tuddee le juge des libertés et de la détention mais procureur li nga koy wax dafa am doole danaan tey nga koy comparer ci réew mi kan la toll ak doole soo moytuwul sax est-ce que des fois am fu mu toll sama moo jiitu président doole parce que moom président mënul envoyer nit prison te procureur neexu ko waaw mais procureur mën na envoyer nit prison même si président neexul après nga dàqu ko mënul envoyer donc loolu taxoon à l'époque ñu naan pouvoir bi procureur am dafa bari doole bi dafa bari léegi nag juge des libertés et de la détention moom mooy apprécier de l'opportunité d'envoyer quelqu'un en prison ou pas donc si boobaa procureur moom day toppaate waaye duñ ko ne am nga doole bu ëpp boo xamante ne bu la neexee mu fanaan rëbës mais juge bi moom mooy apprécier est-ce que lii mu def donte mën na juum mais amul solution alternative par exemple ñu ne est-ce que duñ ko def contrôle judiciaire est-ce que duñ ko def takkal bracelet électronique est-ce que doo utiliser médiation pénale parce que loolu lañ tuddee les solutions alternatives à la prison en détention en détention donc à la place que yóbbu nekk ci kaso am na moyen de nga trouver solution parce que soo ko yóbbee ci kaso bi benn charge le plus pour état la léegi ñu ne ñu xool pour le oui pour le contre est-ce que lu gën ñu appliquer ko maintenant si c'est vraiment mënul ñàkk ci lañ lay envoyer ci kaso bi tëj la après ñu xool nan la ñuy def mais am na yeneen yoo xamante ni au-delà même ci justice bi et dafa am solo xam nga Ousmane Diagne le ministre de la justice dama ko déglu nee na diggante 2024 et 2022 et 2024 tribunal bu Dakar tribunal grande instance bu Dakar li nga xamante ne la waroon recouvrer te recouvrer wu ko mu ngi toll ci 3 milliards su ma juumlee virgule 172 millions de francs CFA. donc mu nekk loo xamante ni tey li ñu waroon lijjanti la jëluñu ko mais justement parce que justice jamono boobu deful liggéeyam mooy tey justice comme ni douane di contribuer ci économie comme ni police di fayloo nit ñi ay redevance wala mu leen di fayloo ay pénalité wala ay amende ñuy fay mais justice aussi noonu lay daanee nit amende nga war ko fay état war ci am comme douane nu muy amee mais yeneen mesures aussi mu nekk des mesures et loolu j'aime bien ces mesures là parce que nga jiite audace la et pare assumer say décisions tey aujourd'hui président Diomaye dafa ñëw bu mu ñëwee dafa am décision yoo xamante ni dañoo jël au moins 13 décrets Macky Sall jël ko daf ko annuler parce que décrets yooyu c'était des décrets de nomination benn ci Cour suprême ñaar ci administration centrale ñu gis ne lii dafay poser problème parce que soo leen bàyyee yow li nga bëgg yow ñu gérer nga doxalee munul nekk mu ñëw annuler tous ces décrets là ba pare annuler l'autre décret bu am solo c'est-à-dire on ancien ministre comment nous Sénégalais ñu war ko fay salaire sérieusement comment ñu war a fay salaire ancien ministre mais ces salaires là ñu annuler ko salaire yooyu c'est entre 2 millions 500 et 2 millions 800 ancien ministre nga war ko fay man nangu naa président nga war ko fayal yenn affaires yi nga war ko assurer sécurité nga war ko assurer assistance exactement nga war ko assurer bu ñëwee Sénégal nga war koy utal logistique muy déplacer et cetera mais loolu bu weesoo président lu tax mu war a élargir ba dem ci ancien ministre au nom de quoi
nekkatoo ministre kay gérer sa yow mën nga gérer say affaire beneen bi mooy politique souveraineté da nga koy assumer à l'étranger c'est-à-dire que tey quand tu viens la première rupture à l'international bi ngay teg bu dee yow da nga gëmoo na ñee lu ñu doon doxale mooy le départ de toutes les bases militaires sans même indexer kenn c'est-à-dire que nekkal chinoise da ngay dem donc nekkal français aussi prépare tes bagages et l'armée française ce qu'elle a compris c'est qu'aujourd'hui dès le président bu mu waxee novembre 2025 lañ commencé di annoncer ñoom seen départ ba wax ne ay sénégalais ñun ngeen jéggal ñu waaye ñu ngi waaj a dem comme préparer leen ñu dañ leen di licencier léegi nag ñooy suñu demee effectivement ça c'est un acte de souveraineté c'est un acte boo posé c'est loolu kese du ci yem beneen bi mooy et je termine peut-être par foofu et xam naa régime bi xam naa loolu moom xam na ne moom sénégalais foofu lañ koy gën a xaaree gis nga sëñ bi dafa am lu ñu tuddee des défis majeurs les défis majeurs bokk na ci la question foncière mbirum suuf beneen défi majeur bokk na ci mbirum emploi des jeunes. am na mesures yu ñu ci jël defe na. waaw ci wàllu suuf waaw wàllu suuf mooy mbirum littoral bi. waaw loolu am na solo. même récemment avec le premier ministre Ousmane Sonko. ak waa il a prendre quand même pas mal de mesures allant dans ce sens. effectivement Mbourkat ak fële nga xamante moom mooy Thiès dafa am solo. parce que dëkk bu jaxasoo wala mbir bu jaxasoowee. c'est responsabilité yow puisque mën nga wax mu arrêté. da nga war a dem lijjanti ba xam. puisque xam nga parce que moom nee na dafa xamoon avant muy falu. donc c'est une question de formalité mu falu dem moo tax dimanche mu yeewu dem. fekk fa gars yi ñu arrêté mbir mi donc loolu dafa am solo mais Macky Sall moo fi waxoon lu ëpp coow li may laal li ñu may jottali ci coow mbirum suuf la mbirum suuf boobu jeexul de c'est-à-dire yemul ci Thiès c'est partout dans le Sénégal dans toutes les mairies laa wax amul exception foo dem am na mbirum suuf mairie yëpp une question de kii moo gën a oyofalee wala ñi 10 hectares loolu la fa mais mairie yëpp am nañu problème bi kay fu mu ëppee mooy Dakar région de Thiès d'accord ak yeneen régions yi nga xam ne ñoo ëpp nit et loolu je pense que les jours ou mois à venir dañ ci uli saafara mais saafara bu ëpp solo nag mooy xëy ndaw ñi loolu c'est important ay points la yoo xamante ni xëy na dinañ ci gën a yaatal alors soxna Lalla dañuy jéem a dabu waxtu wi ñu ñëw ci beneen point actualité mu mel ni opposition bi demoon nañ Touba effectivement yaa Moussa gis nañu ne opposition bi def nañ une forte délégation dem seeti ki nga xamante ne moom mooy Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké ñu ñaan yàlla mu yàgg fi loolu te wér c'est que moom waxtaan waaye am discours boo xam ne aussi porté nañ ko ci kanamu sëñ bi ci diggante baat ak tontu kilifa gi aussi def discours ci seen kanam daal di leen di yeewu ñu dem ñibbi ñu bëggoon rek Mbacké mu ñëw ci visite boobu naka la Cheikh Thioro opposition bi vilipendé nañ leen ci kanam xalif bi exposé nañ fa seeni doléance wax nañ sëñ bi daal jàpp nañ ni xëy na yéen fi ngeen bëgg jëme réew mi gënul donc bëgg nañ sëñ bi addu waaye ku ne dégg na discours bi sëñ Mountakha yëkkati buñ dikkaatee ci xeexoo googu am Touba ndax kenn mën ta tudd Touba te duñ la bàyyi xel surtout que tey régime gi tey yow yaa fee seen tànk ban njàngal lañ mën a am baatu nationalisme daal jëm na fa jërëjëf yaa Moussa waaw